Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. sama DC ngi nii de Maygal la ñëw daal laal ko tey. barki borom Tuubaa Karim barki borom Tuubaa Mbàkke barki Sëñ Tuubaa dafa oyof nag maa méttilul mbir bi daal comme ni ma gars yi diisee lay méttil ko nii nga xam ne nii duñ dugg Mayga xaasa ngi nii ci Mayga bi laa wax tey Mayga la laal de barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ànd ak Katim ah sa sëriñ kat li mu def damaa yéem tey non lekk ñëw ci Mayga gi mu def nii moo ma jaaxal Abdoulaye Diop xaas DC la ñu àndal tey de Mayga la laal de Mayga sama DC Mayga la laal Mayga ñi ngi nii ci Mayga waaw ànd ak sama DC Abdoulaye Diop xaas oyof rek di wóor barke Sëñ Thiam Mbacke lii de kun ko wax duñ gëm moom Abdoulaye Diop xaas ngi nii ci Mayga bi de Mayga lañ ñëw tey mënu ma lëx mën a ko mbàkk mën a ko ànd Mayga ba mi ngi nii Mayga la laal barke Sëriñ Sall Mbacke. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.